asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àddina maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo papa muy Wally Ballago Seck li nga xam ne tey bu ma indiwaat ndax ku ne xamoon na ni découragé woon naa te yéen li may wax xaw ngeen ci xam as tuut parce que tey ku gis Ndeye Ndiaye bii gisoon Ndeye Ndiaye bee nga xam ne tuuti changement am na te à cause de Barkem la mu yërëm ma soutenir ma bëgg ma te yàlla rek tax pare pour jàppale ma ndax aar rek laa xam xaw ma leneen lu dul aar ma koy sant bu baax sama papa ji di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ko bàyyi ak yàlla nag mu fayal ma ko te saxal suñu ànd di jëlaat nuyoo bi nag di ko teg ci loxo papa Amady ndax nag foo dem am na njiit ñëpp nangul ko njiitam ndax ku ne xam na mook sama diggante mook papa Wally kon tey moom it jàpp na ci ndax daf may conseiller di ma xamal àddina indiwaat ma te gis ngeen ko Amady moo may njëkk a xajal kaw seen dooleem Ramdaan waxaalewu ma leen orchestre bi sama papa yi fa nekk ku ci mel ni Mbaye si Ndiaye Fallou ñoom papa Wally ñoom papa Cheikh Anta ñëpp daal ku leen juum mais ñoom ñëpp kenn xatalu ma ci ndax tey nit mën naa nangu sax ñee bañ ndax aar ku ne gis na nu mu demee mais ma xam ne foofu famille la ndax ku fa mës a ñëw yaatal nañ leen ma leen di sant bu baax sama papa yi di leen gërëm di leen xamal ne nag fii ma nekk sax à cause de Barkem la ay nitam moo tax ma ñëw hôtel man xaw ma ay hôtel xam ngeen ma yéen waa TikTok sama waa TikTok samay fans musuma nekk ay hôtel nii di muti la première fois kuy waxal yàlla lu weesul sama tournée laa nekk hôtel mais man duma tere na fenn sama aar suñu kër mais nag loo gis rek dañuy waxtaan ndax à cause de Faramareen gi ci Barkem ay nitam yu baax samay papa samay maman ñoo tax ma nekk fii pour ñu ne ma naa reposer wu une semaine loolu kese la mendul dara yéen nag samay fans yéen a tax ma wax leen kàddu yi parce que gis ko lu bëgg dafa jar ba daw ba dee ngir ñu la bañ te damay seetaan samay commentaire ngeen di sonn ci sama jëm mu leer na ni joxuma la ngeen lekk joxuma la ngeen naan te ku sañoon kenn koo bëgg da ngay dégg ci moom ay ngëneel te ngëneel gi ma am nag ma leen koy yéen di leen ko jox pour seen xel dal ci man te xam ne bànneex bi ngeen xam mu yëngal xamee ko ci yëngal ba bugg ko day gën a yëngal Banish Faramareen ba mu neex ndax doyal leen tam man it sax doyalu ma mais dama amul pexe far sama papa jël ma taf ma ci wetam loolu kese la may gërëm sama maman Makotou Konté daf maa woo conseillé ma def ma ni doomam xaw ma ko sax ndax yàlla ak Wally tax ma xam ko dama ko daan dégg rek mosuma ko gis lu dul appel ma di ko sant bu baax mu may ma teraanga ju bari nag ndax nit ku gërëmul yàlla rek ku gërëmul nit rek doo gërëm yàlla dama koy gërëm bu baax sama yaay jooju yàlla guddal fanam yokk kàttanam ak mën-mënam di ko bàyyi ak yàlla yàlla fayal ma ko loolu kese la woon may du dara